bismillahi irrahmani irrahim alhamdulillahi rabbil alamin wassalaatu wassalaamu ala manbail ulumi wal asrar sayyidina muhammadin wa ala alihi wa sahabati ajmain. mbokki internet yi, mbokki MTTV yëpp ñu ngi leen di nuyu, di leen ñaanal yàlla jàmm ak tawfiq, di dellu siwaat ci njariñ yi nga xam ni ñi ngi ko doon ànd ak yéen mu dellu ci alquranul karim ak asmaullahil husna yi. ñuy jéggalu mbokk yi nag ci gëj a dugal vidéo bi, waaye incha allahu reprendre nañu njariñ yi nga xam ni ñi ngi ko doon dugal. di ñaan mbokk yi abonné gul ñu abonné. incha allahu lépp luy njariñ danañu ko tàbbal fii ci MTTV. tey nag ñu ñëw ci aaya bi di fa buhita alladi kafar, muy aaya bu bari ay secret, bari ay njariñ lool. tey ñu indi ci yoon ci wàllu tasxiir. wàllu tasxiir mooy koo xam ni dangay jëflante ak moom te gis ni dafa bari jikko, na mu war a melu ko, wala dafay soppeeku, moo xam soxna la, moo xam koy bëgg a jël soxna la, wala koo xam ni da nga koy liggéeyal, nga bëgg yàlla tàggatal la ko ba mu déggal la, ànd ak yow ci cofeel. da ngay bind xaatim bi ngay gis comme ni ñu ko bindee ba mu yegg ci kafara gi ci biir kaas boobu ñu yaatal, moom ngay dugal seen ñaari tur yi. su ko defee ki nga xam ne moo koy sàkku ci kaw, turu ki muy sàkku ci suuf, nga wut lu mel ni xeer bu diis wala lu mu mën a doon lu am benn poids bu xaw a diis, nga yëkkati ko teg ko ci. ñetti fan nag bis bu nekk da ngay zikr aaya bi di fa buhita alladi kafara 1528 ba mu am ñetti fan wala juróom-ñaari fan. incha allah képp koo ci dugal yàlla dina la ko tàggatal, dina la déggal, dina la sopp, dina la jublu. ci secret bi di fa buhita alladi, kon secret baa ngi noonu, fa buhita alladi kafara, noonu nga koy bindee dugal ci tur yi, def ko comme noonu ñu wax. incha allah képp ku ko def yàlla dina la ci defal barke. salaamaaleykum.